bismillahi arrahmani irrahim subhanaka la ilma lana illa ma allamtana mbokk yi ñuy déglu ci groupe bu laaj ak tontu ci diine groupe bu njëkk bi ñoo ngi leen di nuyu di ñaan yàlla suñu kàddu fekk leen ci jàmm di ñëwaat ak yéen ci jotaay bi ñu baaxoo ànd ak yéen samedi bu jot ci waxtu yi di jotaay laaj ak tontu ci wàllu diine di leen jégalu bu baax ci yéex gee door ndax juróom-ñeenti waxtu lañu waxoon waaye nekkoon ci ay xat-xat xaw na jàpp moo tax ñu yeex a tontu laaj waaye insha allah ci kanam tuuti rek ñu ñëw ngi tontu laaj yi nga xam ne moo fi jot a jaar tey. laaj bu njëkk bi moo ko mi koy laaj li muy laaj mooy kii dafa nekk ci palaasu woy juróom bu góor di fa liggéey te woy juróom boobu ñu ne daa njaboot ba noppi moom mi liggéey ci palaas bi di woy juróom warloo ak moom defu ko mu laaj ba xam ndax dina sañ ji jël ci xaalis boobu mu liggéeyee baayam moom xaalis baayam bi ci dagg wala déet. tontu mooy déedéet dagg gi moom du ko sañ ndax joxuñu ko amu ci ndigal te itam moomu ko dagg gi moom du ko sañ liñ koy dégg daal moom mooy na waxtaan ak baayam si njëkk ak teraanga bu fekkee xëy na rus na ko bu mu te wax ak moom itam mu wax ak koo xam ne mën naa wax ak baayam ba muy def li ko war diggam ak doomam yooyu baay bi it ragal yàlla xam ne am na xàq yoo xam ne yàlla da ko koo gàll mu amee ko njabootam te xàq yooyu lu mu ca manqué rek da koy layoo ak borom bi bu ëllëgee su ko defee loolu mu bàyyi ko xel bu fekkente ne nag xëy na yi nga xam ne mënta ñàkk lu mel ne lu mu lekk mbaa lu mu naan maanaam mu dem ba sës te mënu koo defal boppam subaa moom dana sañ jëkki alali baayam lu muy lekk waaye nag na nekk na yem ci yooyu doomu na yem ci yooyu nga xam ne daal moom yi war baayam la te itam baayam jox ko te moom mënu koo ñàkk kon loolu lañ koy tontu wallahu taala alam. laaj ci topp mbokk bi koy laaj li muy laaj mooy kii daa am ñaari soxna kenn ki nekk ci beneen réew boo xam ne réew mu jege réew mu nekk la ak kenn ku nekk ci dëkk boo xam ne moom dëkk bi borom kër bi nekk ñoo dend mu ne ki nga xam ne moo gën a jege moom su ko borom kër bi soxlaa woo ko da koy wax ne aw ma paas su ko defee waa ji da koy wax ne ko lebal paas na ñëw boo ñëwee ma fay la ka nga xam ne nag moo nekk ca fu sore fa moom saa yu borom këram soxlaa moom mu dagg paas ñëw muy laaj ba xam borom kër bi ndax kon dina am droit ci di woo ku sori ka rek ci am saa yu ko mu ñëw te bàyyi ki nga xam ne moom bu ko woo mu wutu lay déedéet du def noonu ki nga xam ne bu ko woo la mu koy lay mooy daa ñàkk paas da ko yónnee paas ndax fi ne nii mooy ñu mën a yónnee paas moom bari na waaw te itam gannaaw moom moo gën a jege yaakaar naa yónnee ko lu mu paase ba ñëw mu wër sa jafe kon gannaaw toll na ko noonu ba mu bëgg mu ñëw te itam xëy na yor na la muy joxe bu mu yem rek ci naan ko lebal paas boo ñëwee ma delloo la moom daal gannaaw lay na ko ne ko moom ñàkk paas moom day ñëw na ko yónnee lu mu paase rek su ko defee dootu amul lay wallahu alam. laaj bi toog mbokk mi koy laaj li muy laaj mooy kii dafa jóge ci réew mi tukki bi mu tukkee nag yàgg na àll te itam ñëwut wóotuwut kenn dégg ko kenn xamul sax mi ngi dundam déet ñu dema dem ba woy juróom faatu bañ di war koo miiraas muy laaj ba xam moom mi nga xam ne nag kenn xamul fu mu ne xamuñ sax mi ngi dundam déet ndax day am wàll ci miiraas mi wala déet waaw koo xam ne bu tukki te xamuñu fu mu nekk dem ba sikk sàkk sax ci mi ngi dundam déet kooku mooy tudd ki ñu tudd almafquud nag ci lislaam ab àtte mooy bala ñuy mën a àtte ne moom faatu na dañuy dem ba am ci lu wér wala bu fekkee loolu amul nag ñu nattale ko nattale gi nag bu ñu ba koy def moom yoon a koy def ndax ci lislaam daanaka amul benn texte boo xam ne moo ñëw limité ne bu fi nit jógee bu amee nangami at na ngeen jàpp ne dina tut loolu moom bu njëkkoon xaaji bi nga xam ne moo daan àtte jullit ñi moom moo ko daan nattale mooy xool rek moom lu jaar ak lu ko xelam jox bu dee suñu jamono ji itam yoon mooy àtte loolu waaye lu mën a xaw gannaaw moom bu mu fi jógee mi ngi doon dund te jotuñu xabaaru faatoom dañ koy delloo ci cosaan rek jàpp ne mi ngi dund ba léegi su ko defee kon bu woy juróom faatoo ginnaawam buñ koy miiraas dañ koy génneel ab cëram bàyyi ko ko fi
su ko defee nag yoon moom mooy def liggéeyam bu yoon demee nag ba àtt ne waa ji kat mën nañu jàpp ne léegi faatu na ndax yàgg na ba jéggi day wala boog am nañ ay mandarga yu wane ne moom xam nañ ne faatu na su boobaa alal joojee nga xam ne moom la doon na woon ci waajuram boobu moo ko alal jëm amoon ñu séddale ko ay ndonoom moom ñu séddale ko ay ndonoom moom nga xam ne mu tukkoon te xamuñ fu mu nekk waaye lu mën a xew daal moom bu ñuy miraas daal dañ koy jox ak séeram ndax delloo ko ci sànn jàpp na muy dund ba léegi li fekk yoon atteegut ne kii mën nañoo jàpp ne faatu na wallahu a'lam. laaj bi topp mbokk mi koy laaj li muy laaj mooy ndax ab jullit sañ naa takk ab chrétien tontu li muy waaw dagan na wallahu a'lam. laaj bi topp mbokk mi koy laaj li muy laaj mooy góor lu ko am ñaari soxna seen soxna si jël téléphone wujjam daal ci woo borom kër ba ne ko may ma sama baat borom kër ba itam daal na ko may ñaari sa baat muy laaj ba xam kañ ci ñoom ñaar ñoo fase moom mi woote wala boog borom téléphone bi nga xam ne moom moo woote te xëy na jëkkër ji tam mën naa am des naa xam tam moo ko woo foofu li gën a wér moom mooy ka woote rek moom mooy fase ka woote sàkku ñu fase ko daal te moom la fase may tàbbi loolu mooy li gën a wér wallahu taala ak laaj ji topp te Mor Sini Diouf laaj ko li muy laaj mooy ku tukk ci ab dëkk wala ci am réew def fa mariage temporaire maanaam sëy yi nga xam daal dañ jël ab gàpp lan la ci lislaam wax waaw sëy boobu dafa xaraam te loolu mboolem fuqahaa yi ahlu sunna ñëpp ñoo ci dëppoo ci ne sëy bu ñu jël ab àpp moom ak àpp ba lu sori sori loolu dafa xaraam ci lislaam saa yu ko ab jullit defee itam xëy na ngir ñàkk xam buñ demee ba xam ne moom ñii loolu la def wala moom mu dem ba xam ko moom daa war a tàqale ko ak ndaw sax bu fekkee yoon yëg neen ci daal lii moom dañu war a tàqal si ndiggante ñoom ñaar dañu war a firi sëy boobee dañ ko war a firi bu fekkee nag amoon nañ ko njaboot ga moom seeni njaboot la da leen di doon bàyyam di doon yaayam ndax njaboot dafa juddoo ci sëy boo xam ne xëy na ak ñàkk xam wala rasul boo xam moo ko waral waaye ala kulli xaal daal bépp sëy bu ñu jël ab gàpp moom dafa xaraam te saa yi ko yëgee itam dañoo war a fiiri sëy boobee su ko defee nag buñ féeree sëy bi nag buñ demee ba it day soxna si jeex góor gi nag su ko bëggaatee soxna si moom mën na koo takkaat su ko takkaatee nag firi gu njëkk ga moom du ko compté waale ci fase yi nga xam ne moom la am mu ñaari fase yi nga xam ne moom la ko lislaam may firi ko moom du ko ci compté waale buñ féeree sëy ba itam soxna si faaw day bàyyi ba iddaam jeex loo ko mayaat góor waaye du ko mën a fayle sëy bu ñu ko firee moom góor bi du ko mën a fayle kon loolu moom mooy àtte bi nikaax moo taxa muy sëy bu ñu wut dafa gàpp dafa xaraam dëgg la daga noonu ci lislaam ndax dafa dagal ñaari yoon ginnaaw ba ñu xaraamal ko ñaari yoon te xaraamal bi mu mujj ndax laata amul Xaybar fekkoon na mu dagal noonu ba am na sax ci saxaaba yi ñu ko daan def ndax boobu dagal noonu na bi ñëwee ba amul Xaybar yoon ko sonal koy tere nikaax mu tax muy sëy bu ñu ab gàpp tere itam lekk yàpp mbaam ak yeneen biñ demee ba fat Màkkata mu yoon laal koy dagal na laat waaye ay fan yu néew doon lañ ci teg laata ji li ñuy jóge Màkka mu daal koy xaraamalaat nag xaraam boo xam ne moom mooy continuer ba léegi kon dañ koo mujj folli daganoon na waaye dañ koo mujj folli léegi nga xam daganatul léegi te loolu fuqahaa yi nga xam ne ñuy waa sunna ñëpp dëppoo nañ ci ku ko def ñu ngi def lu xaraam te dañoo war a tàqal digganteem ak soxna sa wallahu a'lam. laaj bi topp mbokk mi koy laaj li muy laaj mooy bu ñuy jullee ab néew diggante góor ak jigéen ni ñu leen di séparé maanaam ni ñu wasa baal yi moom la bëgg ko wax waaw loolu mën naa gudd waaye ñuy jullee néew moom ñaar danañ ko xam ndax loolu mi ngi aju ci làkku arab yi nga xam ne moom ngay wax baat yi ay baati arab la te arab dafa am ay règlement loolu nag ku jàngul xëy na wax ko ci ab vocal mbaa ci ab fatwa dana xaw a jafe waaye daal ci arab booy wax ak góor ak booy wax ak jigéen du bokk su ko defee nag ñaan nga itam nag boo ñaanal góor ak boo ñaanal jigéen du bokk misaal bi ñu lay jox rek mooy lu mel ne bu dee góor la soo bëggee wax allahumma ighfir lahu ngay wax yàlla na ko yërëm bu dee jigéen nag ighfir laha ngay wax sooy wax tam allahumma innahu abduk bu dee góor la da ngay wax yàlla kii sab jaam la woon abduka bu dee jigéen la amatik ngay wax ak yu mel noonu kon loolu ab tënk la rek wallahu laaj bi ci topp mbokk mi koy laaj li muy laaj mooy dafa dégg ñu ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amoon na soxna su tudd Hind muy laaj ba xam ndax Hind moom mooy Hind mi raylu woon Seydina Hamza ci xarab Uhud wala déet tontu bi mooy déedéet ñaari Hind lañu bokkut
Hind mi nga xam ne moo nekkoon soxna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom lañ leen dàkkatele Ummu Salama moom ku ñu wax Abu Umayya mooy baayam moom mi gën a siiwe ci Ummu Salama beneen borom kër moo ko yoroon ku bokkoon sahaaba yi bi mu faatoo la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël bu dee Hind mi nga xam ne moom moo reylu Seydina Hamza te moom itam mujj na tuub dugg ci lislaam ci Fathu Makkata Hind moom moo nekkoon soxna si Abu Sufyaan moom ku ñuy wax Utba mooy baayam kon ñaari Hind yu bokkut wallahu taala laaj bi topp xam naa mbokk mi li mu laaj su fekkee dégg naa ko mooy daal ci gàttal borom këram daa am jigéen ñu moyal yàlla muy laaj ba xam ndax daga na ci moom mu dëddale leen maanaam def ay xëy na njabar bañ dëddale leen tontu li mooy déedéet ndax jëfandikoo njabar dafa xaraam jëfandikoo njabar dafa xaraam sañ naa daal ñaan ci yàlla gindi borom kër boobu te tàqale ko jigéen jooju su ma nee am ñu mu waxtaanee itam ñu yedd borom kër bi waxtaan moom ñu nekk ci ranga ba baax na waaye nag ci dara du may dem ci ay njabar moom ngir def ay njabar ngir aaj bu mën a doon loolu moom dafa xaraam ndax jëmmi jëfandikoo njabar gi rek loolu moom mooy li xaraam su amee nag ñaan yoo xam ne mën na ko def borom kër bi ba borom kër bi gindeeku ba bàyyi mooy yàlla boobu muy def loolu moom su fekkee ko dagal na loolu dara ñëw ca wallahu a'lam laaj bi topp te sëñ Modou Diop laaj ko li muy laaj mooy ndax nit sañ naa woor yéene yool bi booy jëram wu faatu waaw loolu de li gën a wér moom mooy dagan na moo xam boo jëram la ko yéene moo xam keneen ku ko neex dagan na ci nit ki daal mu woor wala mu def ak jaamu yàlla ku mu bëgg a def yéene yool ba kam koo bëgg a yéene ndax borom xam-xam yi sax wuute nañ ci dëgg la waaye nag li gën a wér te mooy ngirum am Abu Ahmad ak ngirum Xanafiya ak lu bare bare ci ngirum Malik ak Shafi'iya nee ñu jaamu yàlla yi nga xam ne moom jaamu yàlla yaram la lu mel ne julli ak woor yooyu nit ki mën na koo defal ku faatu yéene ko yoon bu dee jaamu yàlla yi nga xam ne nag ñoom ala la koy def lu mel ne sarxe ak yu mel noonu yooyu moom ñoom ñëpp dëppoo nañ ci ne mën naa nekk kon nit ki sañ naa woor yéene yoon ba ku ko neex moo xam waa jotam moo xam keneen wallahu taala laaj bi topp te Modou Fall laaj ko li muy laaj mooy ku doon jàng alxuraan den ci takkusaan ak timis ba ak ci yére bu sujjoot ndax dina sañ si yow wala déet waaw boobu tam am na wutu diggante borom xam-xam yi waaye li gën a wér nag moom mooy dana ko sañ ndax ñi nga xam ne dañuy aaya ku sujjoot maanaam ku julli diggante takkusaan timis dañuy aaya ko fa naafila dañ cee settee naafila yi nga xam ne ay sabab moo koy waral loolu moo tax ñu maye nit ki bu duggee jàkka ci waxtu woowu danañ ko may mu julli ñaari rakka ngir ñëw jàkka ji bu fekkee day jàng alxuraan itam ci waxtu woowu itam dana dagan ci moom si jot ndax su yow daa am sabab am na ci ñoom ñoo xam sax moom dañu gis nag dagan na ndax si jot jàng alxuraan boobu añuwut ak julli kon daal li gën a wér jàpp ne moom mooy dagan na ci nit ki jàng alxuraan diggante takkusaan ak timis bu ak jël si jot wallahu a'lam laaj bi topp mbokk mi koy laaj li muy laaj mooy li ñuy faral di ci Sénégal te mooy jigéen bu ko borom këram fasee te ñaanul baat bagage yi woon ci kër gi yëpp soxna si da koy yóbbaale muy laaj nga xam ne loolu diine la wala loolu aada kese la waaw bagage yi nga xam ne borom kër da koy jëndal soxnaam ay xaaj la yi nga xam ne moom bagage jigéen la yu mel ne ay takkaay ak yu mel noonu lépp lu ca góor jëndal soxnaam moom soxna si la ko moo ko moom ndax dafa koo may su boobaa bu ko ñaanee baat wala bu ko fasee yëpp day yóbbaale bagage yooya yaa nga xam ne tam xëy na da koo jox tam topp can nga xam ne moom ba mu koy jox ak can da ko ca boole ba tey yooyu soxna si moo ko moom yi nga xam ne bagage ci kër gi la moom muy ay meuble ak xeet yooyu nga xam ne koy jëfandikoo ci kër gi nga xam ne borom kër gi moo ko jënd waaye mayu ko soxna si benn yoon da ko jënd rek ngeen ñu jëfandikoo ci kër gi yooyu nag l'islam waxul ne soxna si moo ko war a yóbbaale ndax moomu ko yooyu moom borom kër gi moo ko moom bu fasee soxnaam ak ko soxna ñaane baat yëpp fa ci yem soxna si buy dem yooyu suñu ko yóbbaale dëgg la nag ci Sénégal ak yeneen réew loolu moom nañ ko def aada waaye ñu xam ne aada dong la waaye nekk loon diine moom moo ko wax lu dul nag xanaa soxna si moom su fekkee moo jëndoon bagage yi su fekkee soxna si moo jëndoon bagage yi nag moom ay bagage moom bu jël mën a ko yóbbu waaye bu dul loolu daal bagage yi borom kër bi jënd bu ne ci kër gi mel lal beeg armoire ak frigo xeet yooyu ñu jënd ko ci kër gi moom yooyu borom kër bi moo ko moom soxna si ko sañ yu bàyyi lu na borom kër da ko koo may ba noppi wallahu am laaj yi topp
mbokk mi koy laaj li muy laaj mooy kuy jaay xaraam alal jëm cay jële di ko dundale njabootam ndax njabootam la ñuy lekk dafa xaraam wala déet waaw moom mi nga xam mooy fàggulu xaraam loolu moom mooy gàddu bàkkaar bi moom di fàggulu xaraam di jaay lu ñuy tere la mu dëgg ci jullit mu jaay ko moom mooy gàddu bàkkaar bi moom mooy am bàkkaar ndax alal bi xaraam lay fàggu di ko dunde di ko dundale njabootam te loolu dañ ko tere woon kon moom mooy am bàkkaar ci loolu li mu wax nag joxe misaal ci kurus xaw ma ban façon kurus la jubloo wax waaye bu fekkee mooy kurus bi ñu xam ci wér di ci tudd yàlla kooku moom jaay ko xaraamut dëgg la borom xam-xam yi am nañ ci ay wuute ci jëfandikoo ko ak ñu jàpp ne bidaa la ndax ñu tuddee ko jëfandikoo waaye li gën a wér moom mooy dagal dara newu ci waaw kon kurus bi nga wax bu fekkee moom ko jublu moom xam ne jaay kurus moom dagal ne bokku ci xaraam moom waaye daal kuy jaay lu xaraam lu mel ne sàngara wala leneen di am alal di dundal sa njaboot moo xamal ne yaa ngi def lu xaraam te yaa ngi dundale sa njaboot alal ju xaraam te bàkkaar yooyu yëpp te yow ñu koy fàggu di ko jox sa bopp yaa koy gàdd yoonu ko lay topp yoonu ko laaj bu ëllëgee wallahu a'lam laaj bi topp mbokk mu koy laaj li muy laaj mooy kañ la yéene di weesu julli waaw yéene ma boo kàbbaree te defagoo ko rek xamal ne weesu na waaw boo kàbbaree te yéene woo rek moom ndëggal mooy ragal julli googu te tàmbaliwaat ndax yéene moom mooy sart bi jiitu ponk bi jiitu ci julli te yaa ngi koy def jamono ji ngay kàbbar boo xasee kàbbar te yéene woo na kon bàyyi nga farata su ko defee kon léegi mooy ragal loolu te tàmbaliwaat julli wallahu taala am laaj bi topp mbokk mu koy laaj li muy laaj mooy ñaar ñuy julli waxtu yu bokkut ndax mën nañoo ànd maanaam kenn mën naa jiite morom lu mel ne kuy julli takkusaan di jiite kuy fay tisbaar tontu li mooy déedéet li gën a wér mooy loolu dëgganut wallahu taala am laaj bi topp mbokk mu koy laaj li muy laaj mooy lan moo tàqale diggante istigfaar ak tawba maanaam istigfaar bi tekki jéggalu ak tawba bi tekki tuub waaw ñaari baat yooyu day ñoo bokk lu ñuy tekki alxuraan dafa jëfandikoo ñaari baat yu bokk lu ñuy tekki jubloo fedd li la muy wax rek am na nag ci borom xam-xam tafsir ñu koy firee ne istaghfiru rabbakum foofu li muy tekki mooy tuub leen la weesu maanaam jéggalu leen bàkkaar yi ngeen def tam weesu su ma tuubaa ilay ci rek nag moom mooy te ngeen farlu ci ay jaamu yàlla kon da ngeen di tuub la weesu jéggalu ko yàlla ba noppi nag dox wuti yàlla maanaam def di def ay jaamu yàlla góorgóorlu ci ay jaamu yàlla ngir tege seen borom ba de loolu mën na koo teg wallahu a'lam waaw laaj bi soxna si laaj ci mbirum doom ji amul kawar mu ne na dagal na ci moom bu ko yëg mu jël leen boole ko ci tontu li moom mooy li gën a wér mooy dëgganut li gën a wér daal ci wax borom xam-xam moom mooy dëgganut masala la boo xam nag daa ajoo ay détails ak teqantal am na audio boo xam ne def nañ doon tontu benn bokk dañu ko dugal léegi buñ noppee insha allahu ngir soo bëggee ay yaata bi gën a yaatu waaye la gën a wér daal moom mooy loolu dëgganut koo mën a bàyyi moo gën wallahu a'lam laaj bi topp mbokk mu koy laaj li muy laaj mooy ku am ñaari soxna aay ci kenn ka ba na ko tukki bu dellu si ba muy dellu si na fekk boobu kii waroon topp ci aaya woon moom ak ayam jàll na ba ku njëkk kam aaya woon moom moo war a aayawaat muy laaj ba xam ndax daa war a tàmbalee te ki nga xam ne moom moo ayam ñëw wala boog daa war a tàmbalee te kam waroon aaya te si suwoon aaya te moom waaye daa war day tàmbalee te kam waroon aaya maanaam daal ki nga xam ne moom la aaya ji moom ba noppi tukki bu jógee ci tukki bu ñëwee ka ca toppoon rek ka toppoon ci aay ji rek ko ci kooku lay tàmbalee ndax fan yi tukki moom foofa booba kenn ayewut moo tax kon doone rek kii ak ayam jàll na édisam jàll na déedéet waaye day tàmbalee ci moom ni nga xam ne moom waroon aaya te faru woon aaya mu tukki ci kooku lay tàmbalee misaal bi mooy bu fekkee dafa aaya woon ci aaw bi ba ayu aaw bi jeex mu tukki saa yu nit gisee rek ci ñaari bi lay tàmbalee ndax moom ay wallahu a'lam laaj bi topp Moustapha Diouf laaj ko li muy laaj mooy kuy lekk fàtte wax bismillah ba lekk ba noppi ba jóge sax fu mu doon lekkee lan lay wax waaw foofu day gis ma fenn ci sunna foo xam ne digli nañ fa lu ñu war a wax waaw comme li wax ci laaj bi daal loolu lañ xam muy booy tàmbalee lekk nga wax bismillah soo ko fàttee ba tàmbalee lekk ba ci digg ba nga fàttali ko te noppeegoo nga wax bismillahi awaluhu wa axiruhu wala bismillahi ala awalihi wa axirihi ñaar yëpp ay riwaaya la yu wute waaye boo xasee lekk ba jógee fa nga doon lekk nag noppi ca lekk ga moom comme da nga ko fàtte moom loola wàcc na te itam jàll na te gisuma fenn ci foo xam ne lu ñu wax ne mas na koo dabaatal la wallahu taala am
laaj bi topp soxna Siise moo ko laaj li muy laaj mooy ndax daggan na ci jullit bi buy saraxee sarax ba mu jox ko ku dul ab jullit waaw daggan na ñu jox ak sarax ku dul ab jullit waaye nag ci sartu kooku nga xam du jullit yoo ko jox sarax ba bu mu nekk koo xam ne dafay xeex ak jullit ñi leen fexee bu mu nekk itam koo xam ne sarax ba da koy dimbali ko ci mooy yàlla lu mel ne mu ci jënd lu xaraam bu fekkee leer na la sax boo ko joxee da koy dimbali ci mooy yàlla moom da ngay naan sàngara mbaa da cay lekk yàpp mbaam mbaa yu mel noonu moom su boobaa doo ko jox ndax kon da nga koy dimbali ci loolu muy def bu fekkee itam kooku day fexeel jullit ñi itam ba tey doo ko jox sarax bu fekkee dara loolu ci nag moom dagan na nga jox ko sarax ba waaye nag nga xam ne itam saraxu coobare rek moom moo dagan bu fekkee azaka la nag moom azaka moom li gën a wér mooy des ko jox ku ab jullit wallahu taala am laaj bi topp mbokk mi koy laaj li muy laaj mooy ki doon julli am lu jóge ci biiram ñëw ci gémmiñam ndax da koy wannaat continuer ak jullee wala boog day dem yàgg ko bu ñëwee julliwaat waaw bu fekkee la ñëw lu jóge ci biiram ñëw de nekkul loo xam ne lu bari la te itam xëy na ñam sotti ko wut ba noppi moom sabab lu ko subaa loolu na koo jéggal subaa moom da ko yàgg ndànk rek da ko yàgg ndànk bañ a génne kàddu continuer julleem du yàq dañuy dégg bu fekkee lu néew la te ñam booy itam sotti ko wut bu fekkee ñu ne bi digëm ñëw nag ba noppi itam muy ñam woo xam ne mu sotti ko maanaam mooy maccu wala boog mu bari su boobaa moom day ragal julli gi dem dindi loolu bu noppee tàmbale ak julleem wallahu a'lam laaj bi topp day benn faal laaj ko li muy laaj mooy ñaari laay alquran yi yàlla wax ne yow mi isin bi xaddisu axbaaraha bi an rabbaka aw qaalaha waaw xam naa boo delloo ci tafsir quran karim leen def daaw ci koor gi fii wonañ saaro bu mu àgg tàmbali xabeesa ba naasi boo delloo ci audio di waat saar boobu xëy na da gën a yaatu waaye ci tënk bu gàtt rek yàlla dafa wax ne yawmal qiyaama suuf si dafay nettali ay xibaar maanaam li nga xam ne moom la ñu daan def ci kawam suuf si da koy nettali ñi nga xam ne ñoom lañ suuloon ci biiram itam ñëpp da leen ne génnee mooy dañuy dekki génn ci bàmmeel ya muy wane lépp la tax muy def loolu ne mooy bi anna rabbaka awhaa lahaa mooy yàlla moo ko waxloo mu wax xibaar yi ñi dëkkoon ci kaw suuf wallahu a'lam laaj bi topp mbokk mi li muy laaj mooy kuy julli bu jàngee faatee ba noppi ndax saar yu gudd la ñuy teg wala saar yu gàtt waaw bu ma nee saar yu gudd de moo gën waaye su ko mënut a ndax bu jàngee saar yu gàtt bi day baax na waaw ñaari yàlla lu ñu ci def baax na waaye nag alxuraan yi mu gën a gudd rek moo ci gën bu fekkee saar yu gàtt la man nag moom ba tey baax na moom boo ko ci jàng faatee moom saar boo ci teg rek wala laaj ci teg insha allah lu mu néew néew dana baax boo dëkki woon sax julli bu jot nga jàng faatee teg ci wenn saar maanaam lu mel ne falaxi wala lu mel ne naasi mbaa lixlaas maanaam da nga koo dëkk ba tey loolu dagan na wallahu a'lam laaj bu mujj bi mbokk mi li muy laaj mooy ku am bori julli su ñëwee ci jàkka ndax su ne sañ julli ñaari jàkka ngir nuyoo ko jàkka ji wala déet waaw ku am bori julli dañ ko wax aaya mu naafile waaye nag naafile yi nga xam ne xeetiliku moom rawatina yi nga xam ne ay sabab a koy waral moom danañ ko may mu def lu mel ne nuyu jàkka ak julli yoor yoor ak safaak bi rek yooyu dañ ko may kon nu ko am bor julli moom na gaaw góorgóorlu fay ko mu mat waaye nag du tee su ko fay gut tam bu ñëwee ci jàkka su bëggee julli ñaar raaka ngir ñëw ko jàkka ji moom loolu daan def lu baax te bu ko jullee tam dina baax waaye ñu fàttali ko rek ne ñaar raaka yooyu ñu julli boo ñëw ci jàkka nekkul farata sunna la kon ku ko def lu baax waaye ku ko def itam nag doo ci am bàkkaar waaye daal am bor julli moom bu tey nit ki man koo julli wallahu a'lam kon lii mooy laaj yi fi ñëwoon tey yàlla may ñu dégg ak topp te nangul ñu insha allahu samedi bi di ñëw waa groupe bu ñaareel bi ñun ñoo aaye laaj yi kon ñu ngi jox daje insha allahu samedi bii di ñëw ba ci topp insha allahu taala yàlla fekkaloon te may ñu ak tal assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu